ñu ngi dellu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci yéen ñëpp incha allah ci kanam tuuti ñu dem fële ca Ndiassane ak Medina Baye waaye altine ma ne su la bañ a wax ci wér-gu-yaram xanaa ñaaxati rek mbokk yi ñaax sunu bopp ci coronavirus geek jàngoro yeneen ak fagaru gi ci war ak ñun ci téléphone bi docteur Ousmane Gueye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay El Hadj Assane di la ziar bu baax ci kanam tuuti te daañu ànd ak professeur Daouda Ndiaye docteur ni ma ko waxee corona gi xam naa ñu xëy rek daal di fàttali ndax gars yi moom dañuy faral di fàttali ni mu ngi fi ba tey donte macha allah wàcc na bu baax a baax waaye fan yi ñu ngi déggati mbiri sous variant xaw ma bu delta bu génnati ci àddina lii moom. finalement da nga naan lii moom mbaa jàmm ba kañ. waaw El Hadj Assane maa ngi lay nuyu di la ziar auditeurs yi yëpp. di nuyu professeur Daouda. jërëjëf. di nuyu waa groupe Futurs Médias yëpp. di leen ndokkeel vraiment di leen remercier di leen féliciter encourager la. jërëjëf ci liggéey bi ngeen def rawatina yow c'est vrai que di nga wax ni groupe bi yëpp la. mais man mënuñoo bañ a. tudd la il faut ñu tudd la El Hadj Assane vraiment au nom du ministre de la santé ñu ngi lay féliciter di la remercier. alhamdulilah di wax rek. ni comme ni nga ko waxee rek coronavirus wax dëgg yàlla fan yi gis nañu tendance bu am solo Sénégal léeg-léeg ñu am 0 cas léeg-léeg benn cas 3 cas. macha allah. loolu tam ñu mën a delloo njukkal population bi yëpp mais rawatina personnel médical. personnel médical muy infirmier muy sage-femme muy médecin. muy brancardier bref ñëpp ñu nekk système de santé bi. rawatina aussi le peuple sénégalais à sa tête. le président de la république ministère de la santé et de l'action sociale. def naa loolu jar na ñu koy fàttali léeg-léeg. parce que ñëpp ci dugg. ñëpp ci dugal seen loxo moo tax ñu àgg ci résultat mel nii. mais loolu nag pour consolider ko wax dëgg yàlla mooy maanaam dëgër ci mooy nit ñi continuer rek bañ a bàyyi mooy li ngay def nii sensibilisation bi ñu continuer ko mais aussi vaccination bi Sénégal mu ngi am ay dose. na nit ñi gën a sawar jóg ñu vacciné wutoon nañ dem ñu vacciné wu. defe naa loolu bu ñu ko defee. boole ci takk masque boole ci raxasu. El Hadj Assane tendance bi ñu am nii. du ñu am safaan bi. dëgg la loolu lu am solo la. te ñu anticiper ti rek ndax xam naa ni moom coono noflaay moom jeex na dafa mel ni. parce que bu ñu wax ak sous variant delta ak fu mu mën a génn ci àddina. yëf yi moom du ba kenn donc yobu rek daal di jiitu yëf yi. xam nga àdduna gi léegi amatul dañuy frontière dafa virtuelle. frontière amatul nit ñi dañuy dem di dikk dañuy voyager di dem di ñëw. nit ñi dañuy dox donc li xew fële bu ñu ne Afrique du Sud la am wala ñu ne Australie la am. xalaatal ni fi la ñuy wax 24 heures mën naa dugg biir Sénégal. voilà donc loolu mel noonu bu amee rek il faut ñëpp fagaru. xam ni vraiment mbir mi mu ngi fee jeexagul. dëgg la bu fekk mu ngi benn bërëb ci àdduna rek xamal ni ñun on n'est pas à l'abri. bañ a bàyyeeku rek ñu war ci gën a góorgóorlu. gën ci sawar. jàpp ci bu baax loolu daf may profité rek El Hadj Assane di wax cas dengue yi ñi gis aussi au niveau de la région du nord muy dengue boo xam ni moustique bu koy comme yoo la rek donc lii xam naa professeur Daouda mën na ci gën a dugg moom xeetu lan la sibiru la grippe la wala lu mu doon xaw a mel ni sibiru voilà et mun na aggravé wu def fièvre hémorragique comme Ebola nu muy def ak yooyu mais naka jekk chaque année période mel nii dañu koy nemmeeku côté région Louga côté région Saint-Louis mais site sentinelle yi ministère yor ak surveillance épidémiologique bu direction de la prévention def mooy tax souvent vraiment du am benn ampleur mais ñiy ñaax population bi ñu continuer fagaru comme ni ñuy def ak sibiru bi tëdd ci sànke tuur ndox taataa set gi surtout voilà ñu set bañ di am ay ndoxu taataa yooyu parce que musique bi fa lay nekk beneen façon musique la bu ñu naan AIDS moo koy faral di joxe donc nañu gën a fagaru côté boobu itam vraiment dama profité ci am na solo parce que corona bañ a muur yeneen jàngoro yi c'est très important maa ngi jégalu docteur xam naa jot gee ko mayewul ndax dañuy dem ci comme tey dañuy gàmmuwaat defaat appel rek comme ay dina amaat ay dajaloo ñu continuer rek di raxasu di sol masque également di moytu tout à fait di ziar suma mbokk Saalum yi. di ziar waa Medina Baye di ziar waa Léona Niassène. jërëjëf merci beaucoup professeur Daouda Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay ziar El Hadj Assane. jërëjëf Ndiaye ci teewaay. maa ngi leen nuyu. maa ngi nuyu suma mag docteur Ousmane. di nuyu mbokku Sénégal yi ñu déglu yëpp ci sa rajo bi. jërëjëf wax nañ ci corona geeg liñ ci suñu borom defal ñu koy sant bu baax.
parce que souvent aussi gars yi dafa mel ni dañuy xaw a tëbe étape mais sant gee war a jiitu lépp nag ndax su ma gisee yenn réew ci àddina ëpp ñu ay moyens fuuf fu ci mel ni Russie rek semaine la ñu dogal ni kenn du génn ndax singali gum leen singali sous variant bi ñuy wax it également yooyu yëpp yàlla nañ ci suñu borom musal mais ñu anticiper rek ni ma ko waxee. waaw jërëjëf léegi may comme ni nga ko jeexal léegi ak docteur Ousmane comme tey àggal dañuy gàmmu. ñuy ñaanal ñëpp rek jàmm salaam. amiin yàlla lépp lu ñu sa ñaan yàlla nangu ko. amiin yàlla taxawu leen. taxawu peuple sénégalais. amiin yàlla suñu xol ñu ngi ci donc fu ñu demul it ñu jàpp ne rek ñu nga fa. ñoo bokk lépp. dëgg la. di wax ne loolu nga wax constat la c'est vrai et c'est vrai que docteur Ousmane a félicité tout le monde mais man dama koy félicité moom. parce que li mu fi yore éducation pour la santé. dëgg la de. wax dëgg yàlla jàmbaar la loxoom daal jàmbaar dëggal. ba ki ko fi wut léegi docteur Bara Gueye également. liggéey bu am solo. dëgg la liggéey bi. ñëpp ko moom bu ñëpp jàppee rek mu sotti. dëgg la. yow kenn dem bàyyi la presque kenn dem bàyyi leen peuple bi. également ñoom xam nga li leen ko may la ko yow mii mooy accessibilité bi d'abord xam nga mbir bu ñu la ko dénkee da ngay xam ni du sa juddu wala dara yow sas la donc boo ko defee mission rek mu ngoog li ci des day yomb yàlla da la koy oyofal da ngay yomb a jot da ngay neexi wax da ngay farlu. jërëjëf on est là pour le peuple. et mooy yoon élage yow ku la topp rek day def lu baax. donc pour li nga wax c'est extrêmement important El Hadj Assane. parce que bu ñu xoolee un peu l'histoire de la Covid bu yàggul rek. Troisième vague bi defe naa ne ñëpp gis nañu ne li jot sax mu gën a métti ba ci variant delta bi Inde la. def na fa ay musiba yu doy waar ba bi mu fa jógee ak balaa muy jeex ñoom àdduna jël na. pourquoi alerte ci même importance. mooy aujourd'hui mi ngi Russie également mi ngi fay def lu doy waar ci coronavirus. et c'est pourquoi lépp lu nga xam ne tey war nañ ko mën def pour aaru. et je pense que tey dañoo am benn outil bu nga xam ne qu'on le veuille ou pas montre na ses preuves. muy muy ñàkk bi. donc loolu aujourd'hui dafa nekk élément boo xam ne boo xoolee man maa ngi seetaan démb coupe d'Europe foofu championnat yi da ngay gis état bi mu peese dell la xam nga leen ko may. dañoo dem ñàkk. dañoo ñàkk. donc il faut que population bi xam ne pour ñu jeex ak moom naam du yomb. mais dina ñàkk bi dina régler lu bare ci mbir mi. Sénégal amul doole. Afrique amul doole donc bu ñu demee ba egg ci fii. c'est parce que comme ni nga ko waxee rek ni ko ñëpp waxee ñëpp ci jàpp boobu nag li ci gën am solo mooy topp ndigal amoon na ci. et c'est l'occasion également kilifa diine yi également. ñu mën a continuer waxaat. dëgg la ci wàllu ñàkk bi. même ci gàmmu yi buñ ci mën a jàppale comme ni ñu ko defee continuer ñaaxaat doomu aadama ñu wax ñu ñàkk ji. te xam ne kër docteur loolu la wax. état bi loolu la wax. je pense que dina ci am solo lool ñu bañ ko fàtte rek di ko fàttaliku taalibe yi. dëgg la mënta doon. je pense que c'est extrêmement important parce que am nañ chance. ñoom tey ñenn ñi ñu ngi wute ñu ngi gis ak ñenn ñi ñu ñaaxaat leen ko rek te xam ne ñoom seen njaboot la. ñun seen njaboot lañu donc luñ ci def rek ñu wax xam ne seen ñun pour ñëpp la te corona bi surtout ñi ko ñenn njaaxaare. corona bi jeexagul. te nit ñi tam neex a waxal xam nga ak dégg moom yàqul dara ci doomu aadama gi. sur le plan scientifique wax nañ sous variant delta ca mbir yi moom. mook balu fi tala yam daanaka bi nga koy dégg ak bu muy yegg si day waaw yàlla ci yàlla musal naam mais il faudra anticiper il faudra renforcer la surveillance surtout au niveau des frontières et cetera. waaw c'est tellement vrai El Hadj gis damay jël ci fi nga xam ne rek tey moo lëbbee àdduna muy Russie bi. te li xew ci àdduna yëpp noonu mooy xew Russie moo fay xew te moo xew fu ne xam nga dañu ne sous variant delta rek parce que delta bi la ñu gis. peut-être que moo def loraange. mais du ñàkk am na yenn variant yu nga xam ne ñu ngi ci biir. naam ñàkk ne amuñu doole yooyu wala amuñu problème yooyu mais mun na bañ a am jeexintal ci Russie am jeexintal feneen. parce que yaram yi bokkuñu xeet yi bokkuñu te loolu ñu ñàkk bokkee. loolu lay tax tey un Sénégalais mën na am virus boo xam ne variant boo xam ne du ko sonal mu dem ci keneen mu am benn variant bu ko sonal donc c'est pourquoi. variant yi c'est extrêmement important naam. mais liñ ci gis rek la nit ñi di wax. xam nga mën naa am ay junni variant mi ngi ci mais liñ ci gis rek mooy li gars yi di wax. mais delta moom dafa def ay preuve am parce que sénégalais xaw ma ndax bàyyi nañ ci xelam déet mais quand on parle de 1000 et quelques morts. ci sunu réew mi ñun dañoo mosul woon xam yu ni mel. c'est-à-dire il faut nit ñi xam ne loolu du lu ndaw tiis bu rëy la bàyyi na fi naqar yu bari. et cetera moom kañ variant moom troisième vague bi. problème yëpp delta bi la. delta dem na ba am na dëkk yoo xam ne man xam naa leen ñoom dem nañ ba dootuñu seet leen ñoom delta rek la ñuy seet. oui moo tax boo déggee sous variant delta nag moom. même bu dee da ngay tiit nag. y a de quoi avoir peur la jàpp. xam nga buñ ne baay bi soxor na. waaw. jàppal na doom ji bu soxor it jege na lu soxor. waaye sët ba sax moytu ko.
jërëjëf parce que en matière de génétique. en matière de génomique dañ loolu bu ñu yàlla dimbali ba. ba li bon ci moom du ko jox du ko wàllu doom. ak ndono lay doon. ak ndono lay doon donc comme bu fekkee nit la ku papa ji dana joxe yaay ji joxe. mais dañu ñaan yàlla rek ba moom loolu muy jox doom jeeg sët yi. du doon lu bon la ci moom parce que am na toujours ce qu'on appelle les virulences mooy transcriptome yooyu nga xam ne. boo jëlee gène bi lu bëri am na benn partie ci génome bi. boobu mooy ci li ciy doy waar. moo tax même boo xoolee même vaccin yi. parfois li ñuy ñaan yàlla mooy. mutation yooyu di am. tombé foofu ci gène boobu nga xam ne moom la ñuy utiliser pour le vaccin. donc lii lépp nag li ñu gën a néewal doole mooy li may wax rek xam naa di Chine moom su ma fa bëggee visa du ma dem moom mais buñ ñu waxoon dëgg gi au départ. ñu ubbeeku ñu xam maam yi lii ñii nuy waxtaanee ñëpp nu mu sosoo dina gën a yomb a xeexal mais fi lekk xamuñu maam ji nu mu sosoo mais doom jeeg sët yaag yëpp danay wër-wërloog ñoom rek waaye du sotti. en tout cas pathogène moom boo xamul lépp. boo nga war cee xam lu maximum parce que tant que xamuloo ko doo dem fu ne gis nga lu mel ni sibiru bi nga xam ne vaccin bi feeñ na. ñaata at la ko gaa yi liggéey dafa naa ne fukki at ci ginnaaw wala fukki at ak juróom ci ginnaaw la ñu soog a xam nan la bindoo dëggantaan sur le plan génomique. la ñu xam ñaata génome la am ñaata gène la am ak nan la ñu bindoo. pour ñu mën a xam d'ailleurs après fukki at ak juróom nan la ñuy defee vaccin bi par rapport à ça. loolu moo koy ma parce que moom dafa complexe moom mooy doomu aadama mbindeef la boo xam kii la en tout cas virus pathogène la boo xam ne. bokk na ci gën a complexe. heureusement que yu mel ni virus Covid bi demeewul noonu. ok c'est moins compliqué. mais n'empêche il y a toujours des inconnus. inconnus yi moo tax nag comme ni nga ko waxee moi je pense qu'aujourd'hui au plan mondial et je pense que. lu mel ni il faut ñu gën a waxtaan daal pour dem xami origine mbir mi daal ba pare. gën a partager loolu moom mooy sauver monde bi de lu ko mooy. du leneen économie bi du gaaw a jógati de. ba ku nekk ñi nga xam ne ñooy defar it. ku nekk ñooy defar muy garab gi muy vaccin bi. way nga fexe ba beneen réew bu mu nekk bu ko mën a bëggee am nga am ko. parce que loolu mooy njëriñu àdduna. surtout ça. maintenant loolu je pense que c'est important c'est vrai que dafay dépasse diplomatie. mais je pense que OMS mu ngi ciy def lu ñu ci mën. te ci état yu mel ni Amérique ñu ci def lu ñu mën. képp koo xam ne yàlla may na leen nga am puissance au plan mondial. lépp lu nga xam ne mën nañ ko ci def aujourd'hui ba lépp luy information fu mu mën doon même bu Sénégal bi nekk fii ñu war ko mën a partager teg au plan mondial. naam am na mais ñu gën a fépp ci àdduna ñu war ko partager. je pense qu'il y va de l'intérêt de la communauté mondiale loolu tax fu mel ni Covid bi pour mu mën fay dem je pense qu'il faut qu'on aille vers ça. c'est vrai que aujourd'hui il y a beaucoup de conflits sur le plan ak souveraineté affaire pharmacie kii vaccin yi. mënu cee ñàkk. mais ñu gën a xam ne rek aujourd'hui je sais que les scientifiques que nous sommes fu ci nekk tey Covid amatu pratiquement mi ngay jeex Sénégal dañ ci sant yàlla. mais tey laa gën a soxla information yi nga xam ne moo xew ci Covid bi. parce que bu ko xamulee. lu tax tax du ñu mën a prévenir pour lay xew suba. dëgg la bu ñu bettee mun ñoo dooraat door yu métti. dëgg la yàlla baax na jërëjëf professeur ñu ngi lay gërëm bu baax Ndiaye. jërëjëf El Hadj ma su may daaneel El Hadj même une minute rek. waaw mooy alerter également li El Hadj li docteur Ousmane si wàllu port dengue bi. ok li nga ci réew mi nañ ko bàyyi xel. ay yoo moo koy joxe. comme yow sibur la kenn li leen nit ki mënu leen xàmmee. ñu xam ne donc aujourd'hui lu mel ni moustiquaire yu nandal mooy sànke yi ak pompiterie suñ ko mënee. bokk na ci liy aar sibur mais également dengue bi moo gën a gaaw ak lépp lu taaw ndax Dakar taw na tey par exemple. fii ak fukk day leen fii ak weer lu mel ni siburu donc dina mën a continuer di transmettre ak yu mel ni ay dengue et cetera. donc lépp lu nit mën a def ba moytu taataaw ndox ci kër yi moytu pneu yu taak am ndox yi wala loo ko xam ne lépp mu ngi ci kër gi te am na ndox te mënul faj te amul njëriñ. ñu fexe koo didi te ñu fexe bu ñu amee yàlla may ñu pompe kër yi bu yàlla may ñu am moustiquaire xale yi surtout xale yi ak jigéen wér yi ñu neew ci sànke yi. dina leen aar ci siburu dina leen aar ci dengue ak lépp lu mel ni ay précautions yu mel dina leen ci aar donc maanaam set mooy indiwaat baatu set gi rek. bu ñu defee investissement humain yi ñu daa def rek ku ne futeeku koñ yeeg association yeeg nangam xam nga nit ki nag cadre de vie bi parce que bu ñu deful ndànk dinañ dem ba même ma waxati dañuy tàmm salte bi de parce que man li ma gis ci mbedd meeg foos yeeg loolu ca terewul ay weer ni ñaa ngi ciy pàccax di jàll bu yàggee dërkis day am ca loolu ñaanuñ ko yàlla. sant yàlla moo tax et puis en tout cas nous avons entendu l'appel du président par rapport à ça comme moom mooy njiitu réew bi tam gisaat na loolu. mu def appel. donc liñ ciy ñaan rek mooy mu gën cee baral tànkam wax ñëpp ñu nga xam ne tey ñu ngi ci mais il faut ñu identifier levier yi ñu mën a jafandu yëpp xam nga aussi parfois nguur yi dañuy xaw a juum ci lenn mbir du yow yaa koy def ak defandoor la
jërëjëf boo jafanduwul ci chef de quartier yi jafanduwoo ci imam yi jafanduwoo ci association nangam et cetera nit ñi bu ñu gisee aji politique yi ci kanam mën nañ sax foog nit ñi dañoo am lu ñu bëgg ëllëg ak yooyu bu ko defee on fausse le débat il faut que ñu jafandu ci levier yi war. c'est extrêmement important et ñu profité comme gars yi ñu ngi ci actuellement ci ay campagne képp ku ci mën a jàpp ci setu gox nga liggéey ci woo sa communauté boobu ngay woo waaye bu dee fekkee am na lu ngeen ci mën a def ne serait-ce que chaque week-end wala chaque temps bi nga demee temps comme ni nga ko waxee même fekkente ne comme on dit rek kër gi kenn mënu ko xaar dëgg la je pense que c'est tant que ànduñu nekk benn ce sera extrêmement difficile comme ni nga ko élagé seen de faire quelque chose de durable ak nga xam ne nit ñi oui ci surtout les questions d'intérêt national mais nit ñi nañ xam ne ñoom seen setu bopp la rek ak seen wér-gu-yaram parce que kenn amu ci ordonnance koo ci bëgg a soxla tey jii doo ko gis boo ko wooyee doo ko jot donc yow yaay anticiper daal yow say doom sa kër sa dëkkandoo surtout que l'âge am na feebar yu toll oui kooku ay millions lay dal te feebar boo gis mu faj ay millions lañ koy fajee oui boo xoolee tàmbali bi 100 francs wala téeméer faj na ko dëgg la donc pour dire que donc personne à l'abri en réalité muy borom alal ji parce que borom alal ji aussi mën naa am feebar boo xam ne xaalis faju ko ouais l'argent ne rend pas éternel jërëjëf professeur ku ci am xaalis ba foog ne dañ dem laaji Firawna maa ngi lay gërëm Ndiaye jërëjëfati vraiment am mbégte saa su ne di ànd ak yow ak docteur Ousmane Gueye di teg ngërëm gi bu personnel médical bi ci seen yoxo sunu docteurs yi amuñu morom docteur yeneen docteur yi nga xam ne ñoom ñooy faj ruux yi ñooy faj xel yi oustaz yi suñu xalif généraux yi suñu kilifa diine yi ñu ngi ziar ñëpp oustaz Mor Thiam ca la yaa oustaz ñu ngi lay ziar. Hadj Assane ñu ngi lay delloo ziar. naka waa Ndiassane. waaw alhamdulilah ñu ngi sant bu baax a baax macha allah. ñu ngi ziar xalifa bu tedd beeg njaboot geeg taalibe yëpp vraiment. waaw Cheikh Bekay Cheikh al Bekay. jërëjëf. ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit tabarkalla di ko ziar macha allah. alhamdulilah. xaaj tey jii moom dañoo xëy rek suñu borom nëbb nu jant bi. indi am piix mu neex di wis yu ndaw. très bien xamante ni bii tàngoor buñ ko fi doon xalaat daal. dañuy njort ne yàlla mi ngi ñuy suturaal. alhamdulilah. mi ngi xaw a féex tuuti. dëgg la. waaye loolu nag dafay mel ni ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam leeram. borom bis bi. waaw borom bis bi yërmandeem bi ju yaatu ji macha allah la ñuy jàpp ne moo waral lii. xaaj xam nga fii ci Ndiassane nag tey jii. ñoom seen gàmm gi ren dafa ala dawme ndax dañ ko def teg ci li ñu tuddee sens de la responsabilité. très bien nga xamante ni bii moo war a jur stabilité ci penc mi. ak cohésion sociale. dafa actuel sax thème bi. ak kay alaaji xam nga li ñuy wax naan kuy yuut moo neex a jàngal nan la ñuy tëflee. da thème bu dëppook jamono la bu nu soxla la. alaaji gis nga li xew ci àdduna bi fan yi wala suñu réew sax laay wax. pour mu bañ a sori li xew ci suñu réew. oui. xiiroonte beeg ŋaayoonte bi ak ëkkoonte beeg tëkkoonte bi. ba kuréel yi fi nekk kenn ku ci nekk di xiiru sa morom. bu ñu kenn ku nekk yégee sa responsabilité rek yaakaar naa ni jàmm day am ci penc bi alaaji. alaaji xam nga ñun xuloo jugul jullit. jugul sax keneen ku dul jullit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi waral guddi gi alaaji. dafa yàlla da koo déey ba guddi gi laylatul qadar. nga xam ne guddi la goo xamante ne alaaji boo ko dundalee te sellal ko. man nga caa amee tuyaa bay 83 ans. macha allah. 83 ans. yàlla wax yonent bi date bi précis. yonent bi war a ñëw war ko wax xeet bi génne te seen teeg ñaari jullit yu werante. bu leen di defaree ba fàtte date ba. xool loolu. perte maanaam gis nga pertement bi mu ñu jurul. ñooñu de rey nañ ñu. leer na ma ni sekkee na kum njaween la. léegi nag loolu li nga ciy jàngi alaaji. mooy jullit ñi. saa bu ñu dee xiiroo ak di ŋaayoo rek. ñu ngi perte. dëgg la sapaan rek. ñu ngi pertement la ci ñun xoolal valeur boobu ñu perte. dëgg la di nga jéem di tatone di làmbaatu. xëy na looloo neex yàlla. wante li am solo mooy béjoo. xiiroo ŋaayoo
day yàq cohésion yàq stabilité. dëgg la kenn dootul liggéey kenn dootul lii. léegi nag yonent bi dafa ñëwoon pour dëkk bi dal moo tax mu ne man cadeau laa bu leen yàlla jox. suñu mag ñi nag comprendre ko. di jéem a exploiter cadeau bi. fexe ba muñam surtout ñu koy jàngale muñam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alaaji xam nga laata ay fan yu néew laata gàmm gi da ngay dégg ñaan xale sàngam ak xale sàngam ñoo doon wax rek kenn ki jam moroomam. mu jaar ci ñàkk bakkanam. am na ci dëkk ay dëkk ci côté Dakar. xam nga lu mel noonu bu fekkoon ni bi jàngaloon nañ leen muñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi ko waa ji tiime ak jaasi ne ko kenn mënul fexe ba duma la rey. mu ne ko yaa ngi koy yàlla. waa ji tiit ba jaasi jëw de yonent bi jël ko. muñ gëmum muñ ba delloo waa ji jaasi ja ba waa ji ñëwaat rek bokkaat ci rang bi ñëw ci biir jullit ñi muñ yooyu. ak ñu sànni la baat bu safaan nga delloo wanaasu ko yooyu je pense que ni bu ñu jàngale woon muñu yonent bi. jàngale justice. mais dafay fekk ñu jàngal nit ñi ne l'islam aussi comportement la du jullite xam nga fi may waxee. waaw bu baax a baax maanaam. gudd kurus gi jarul muy gudd. sikkim baag nangam mais comportement la doxin la. loolu la yàlla wax ci alxuraan yàlla dafa ne laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib. yàlla nee na du julli ji mooy jullit bi. ci la bokk nag. ci la bokk waaye du tax nga nekk julli du la xam nga mas naa dégg Serigne Moustapha yàlla na ko yàlla fay yiw mu mas a wax benn baat mu ni soo ñëwee ci jàkka ji julli ba pare. sunu boroom day teg ñaari laaj day laaj bi ngay julli si foo jógee ak boo paree fan nga jëm bi ngay julli si foo jógee mooy est-ce que da ngaa jóge ci luy yàq penc mi bi nga sëlmale ba pare est-ce que da ngay dem ci luy yàq penc mi mu ne loolu mooy déterminer sa jaamu yàlla gi intention yi maanaam loolu alaaji bu fekkoon ni bi nit ñi jàngal nañ leen ni l'islam comportement la Cheikh fii ñu nekk nii ci Ndiassane Cheikh Sidi Muxtaar Kunte yal na yàlla dolli leeram. amiin. dafa jàngale benn geste bu noble. nee na mu ngi nettali benn ci téereem benn waay bu nga xamante ni bii 40 ans yu mu doon jaamu yàlla ba mu faatu yàlla tàbbal ko aljanna. benn waay gis ko ci gént. ne ko lu la may sens bi nga am yàlla dugal la biir aljanna nga nekk ci ay xéewal yi. mu ne ko daal man daf maa jaaxal sa mais laaj naa sama boroom lii nan laa def ba am ko mu ne ko dangaa mas a romb benn muus bu nekk ci liw. mu simmi mbubbam moom waa ji. sang ko muus mi. ba naaj bi génn muus mi mën a liwi. mu doog a jël mbubbam loolu la ko yàlla dafa la talaan imagine loolu ci muus. yërmande la. loolu yu mel noonu moom la ñu war a jàngal suñu askan bi. mais loolu ci xol la xam nga ka bokkut ak kay romb muusuma football ko fële. xam nga ci xol la. voilà mu ngoog moo tax yooyu di préparer nit ñi di leen wax li leen di jëriñ gis nga sànq yaa ngi dégg docteur di muy wax sànq. ñu fexe ba fegu. et pourtant yonent bi daf ñu jàngal fegu. boo gisee ni lii moo parce que ñoom yàlla may na leen xam-xam bi xam nañ ni lii mooy indi jàngoro ji mooy ndox mu taami mooy tilim bi mooy nangam ñun ñooy débarrassé wu ak yooyu. yàlla aarnu yoonu jàmm soriwul de boo setee rek di nga am wërsëg loolu maanaam loolu te yonent bi daf ko fay bàyyi. islam pourquoi mu jox nu njàpp. pourquoi mu jox nu njàpp c'est parce que dafa bëgg ñu set. dëgg la moo tax am bëri na yu nga xamante ne bi bu ñu déggee njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koo teg nag ci ay jàng yu nga xamante ne bi dañuy nekk di foto su rek aman masa yaaw innal manaaya la yasmali sa tóor yi fett su ko te fekk ne yow dégguloo son bi kàddu gi lan la ëmb ci biir nga dund ko loolu day indi problème alaaji du yomb mais yàlla baax na en tout cas moo tax mag ñi seen jàngale man li may wax mooy mag ñi seen jàngale yi ñuy jàngale ci guddi gàmm yi dañu war di seet benn sujet comme ñii ni ñuy jëlee sens de responsabilité def ci ay débat nga xamante ni bi nit ñi dañuy mën a xam kan ku ci nekk xam lan mooy sama responsabilité ci sama réew lan mooy sama responsabilité ci sama njaboot lan mooy sama responsabilité ci sama biir kër lan mooy sama responsabilité sama liggéeyukaay su ko defee jàmm mën a am dëgg la
incha allah moo tax yooyu buñ ko dundalee nag. ci la yëpp di sotti. macha allah mais buñ ko dundalul nag alaaji xanaa di daje lekk naan. la Serigne Cheikh Tidiane si waxoon mu ne lekk ak naan moom boo demee kër mbaam sax da nga ko fa fekk. kooku de dafa dul bari njariñ sax. waaw surtout ñun la ñuy cere yi faral di jëfandikoo yu gàmm moom dafa diisaay goo xam ni Ablaye Diop moom ne ko rek bu mu fa yàq deru RFM moo Njaga Sekk ca Medina Baye. ca Medina Baye bu ñu fàttee ni sunu tur la ñu yóbbaale. ma ne fi ñu toll nii juste. waaw waa xam nga ñii dañuy am ba lu ñu tuddee nafa tayib. seen benn téere ba ay saatu ala nabi la biig lañ ko doon clôturer. ñu clôturer ko biig muy ñaan yu am solo yu jëm ci réew mi yàlla na ko yàlla nangu. amiin yaa rabbi. fi mu toll nii may waxante yow nii ñu ngi ci kaamilu alquran bi nga xam ne. moom la ñuy ubbee bëccëg bi. pour ñaan yàlla réew mi yàlla dàq fi jàngoro ji. amiin yàlla indi fi ay xéewal. dëppale xol yi ba ñu déggoo. amiin da àndandoo liggéey suñu réew jàmm suñu borom. foofu la ñu nekk nii ñu ngi ci kaamil bi. macha allah nii yàlla na ngi ñaan yëpp tuuti. waaw dañuy dem ci sa xarit fële Medina Baye Hadj Ndiaga Seck. Hadj Ndiaga Seck waaw kay mu ngi noonu macha allah. jërëjëf di gërëm nag alaaji soxna Astu Kunta. ren moo ñu dalal moom mi nga xamante ne bii bu maam alaaji Mouhamed Kunta. macha allah bi génn jamono. soxna Astu moom ci lañ dalal ci këram. mu ngi ñuy toppatoo bu baax nag Hadj. amiin alhamdulilah ñu ngi koy sant bu baax yàlla na yàlla fay ko yiw. amiin soxna Astu di wax sunu borom it yàlla na fay sunu mag ñu baax ñi nga xamante ni waaw noonu rek ñoom per yi alxuraan gi ngir jàmmi Sénégal Medina Baye ni ñu ko waxee ak Hadj Ndiaga Seck Hadj Ndiaga. waaw El Hadj Assane. ñu ngi ziar Medina Baye tàmbale ci xalifa bu tedd bi di ziar xalifa bu tedd bu Léona Niassène ak waa diwaanu Saloum yëpp. wallaay di la delloo ziar bi bu baax a baax yow itam di la ñaanal yàlla Assane yàlla na nga gudd fan. amiin ñu bokk Seck amiin Assane yàlla na nga wér. yow ku lay déglu ku nekk li ma lay ñaanal rek. jërëjëf Seck. ndax da nga xam nga sare xaw ma nu koy waxee sare du jiitu fas. léegi bi ngay wax ci wàllu docteur yi dégg naa la da ngaa jiital yàlla. fan ca cant ga. ak yu mel noonu yooyu buñ ko dul fàtte rek. moonu may docteur yi bu ñu fajee mu faju. dëgg la. jërëjëf Guèye ni nga leen koy fàttalee am na solo lool. alhamdulilah jërëjëf. tabarkalla alaaji di wax rek sama sëriñ bi wàcc liggéey ma di ko ñaanal yàlla muy sëñ Fallou Diop Gabon. yal na ko yàlla yërëm waay. waaw day nit ku baax xam nga da doon nit koo xam ni fu ma toog dama ko daan waxtaane biig la nelaw tey jii ci 11h lañ koy denc ca Touba talaata lañ koy ñaanal. loolu nag moom dama daa bokk ci samay cër. waaye alaaji Assane léegi maa ngi dégg oustaz Mor di ko wax. gis nga këri diine yi bu ñu leen bàyyee xel ci seen waxtaan ak seen jëfalin. day lu am solo lay doon ci réew mi. dëgg la. gis nga sëñ Mahi si Ñas mi nga xam ni moo fi nekk borom mbaar mi. Alaaji Asan loolu ngay wax naa nit nu mu wax nana mel. dafa am mbaar moo xam ni moom fa la daan tak suba gi ba 10h fa lay nekk ngoon gi bu jullee 5h fa lay nekk. Alaaji Asan ba fi mu ne nii ba tey jii ci bisu gàmm bi loolee bàyyiwul mbaar ma waaw déedéet macha allah. parce que nee na jàng ak jàngale rek nee na moom moo ko indee àddina ak fàttali nit ñi li mu doon. nee na du fi fatu nee na day toog fi mu daan toog bu nit ñi ñëwee mu jàngal leen donte benn kàddu la. macha allah ren gàmm gi wax na ci wax bu am solo muy bennele bi. nee na nañu fexe ba Sénégal doon benn Sénégal. am na solo. moom loolu loo expliqué nee na bu Sénégal fexee doon benn Sénégal ñi yàqu ñëpp ñu delloo si leen fexe leen ñu nekk ci benn Sénégal dafay am solo. loolee nag daanaka conférence bi mu war a def léegi ci kanam ba léegi gis nga conférence bi bàyyiwu ko. moom moo ko daan def mooy firim alxuraan. day toog ci baas bi leeral leen loolee li mu doon xalifa lu yàqalu ko dara. alhamdulilah. loolu nag joxe na ci ay yitte yu am solo waaye ren li gën a am solo ci gàmmu gi nga xam ni mooy defar dëkk bi defar Medina Baye. ndax Baye Niass dafa amoon yitte ci defar Medina Baye ba jëlan benn lu mel ni baytil maal moom lañ tudde léegi foo Baye Niass di ko doxal maanaam loolu nag dañ ci wax ni moom la ñuy defaree dëkk bi ki ko yor mooy sëñ Mayi Cissé très bien rakku xalifa bi di porte parole bi moom nag daf ni gàmmug renam moom li ci ëpp solo mooy nu ñu mën a fexe ba dimbali nit ñi la Baye doon waxee lu waaye am ñu dimbalee ko nit ñi ci yàlla tax foo Baye bi rek moo ko mën a taxaw. am na solo. loolee itam xalifa bi li mu leeralaat mooy way jur yi nga xam ne dañ fee liggéey yu rëy yi maam Aïssatou Sarr mi nga xam ne moo ko meññ. di yaayam am na taxawaay boo xam ne soxnaam la ko dénk ni ko nañu fexe ba wane suñu yaay yooyu. ndax ñoom ñoo jur ko mel ni sëñ Mayi Ñas. ñoo jur ko mel ni sëñ Mayi Cissé. ñoo jur léegi nag nañu fexe ba jur ñoo ne nañ ko jàngal nit ñi. am na solo ñooñu soxna Jaw Njaay mi nga xam ne moo ko yor di soxnaam moom mooy taxawee loolu tey jii fii ñu nekk nii
dinañ fi def benn waxtaan boo xam ne ci soxna soosu rek lañ koy def ci ndigalul xalifa bi. lii daal oustaz yow Alaaji Asan am na solo day ay mbir yoo xam ni moom la sëriñ si di jàngale. di ko wane nag. réew mi nag yàlla na fi yàlla def jàmm. amiin amiin yaa rabbi. waaw bi muy wax na ba ni pëccëxoo yeeg félaxoo yeeg li am solo ci am solo. lii oustaz Mor wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mag ñi daan ko jàngalee loolu la jàngalee góor gi nee na sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee Màkka ñëw Medinatul Munawwara li mu jëkk a def mooy seexale fekk ñañu ñàkkalan fayda ak ñi am fayda maanaam ñi am personnalité ñi amul personnalité mu ni Ablaye Diop yaag Assane Gueye na ngeen seexoo jëlal Assane Gueye yóbbu sa kër wala Ablaye Diop jëlal kii yóbbu sa kër nee na keroog góor gi nee na keroog am na lu fa xew ndax nee na am na ci ko daf ni kiñ ko booleel soxna si ma yor ñaari soxna yi ma yor dama koy wàcc jox la kenn ki nga jël ko ndeysaan góor gi nee na tànk yëgguñu foofa nag tànk yëgguñu ci mën a wàcc sa soxna jox ko sa morom nee duñu mën a am Sénégal mais ko loolu xam nga ni ñuy wax souvent rek moo tax suñu maam ju baax ja da baax Malick daal wax ñu tàppe xol yi xam nga loolu ay degré de bëggante la bëggante buñ ko waxee du rek lii gune l'amour nangam non bëggante mooy nga gis sa moromu jullit rek bëgg d'abord ci sa kanam mu ñime la wala nga yéene li ngay seet di ree fii kenn mënulu fi kenn dara mais yow yor nga xaalis rek boo gis foog ni la nga yor la soxla fas sa kanam waaw nee na nawlonte googu nawlonte ak yamale waaw xam nga nit jóge ci àll ba ñëw doon koo xam ne dañ koo xaw a ñàkkal fayda amul xaalis amul dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne ki ñàkk fayda yow ki am fayda jël ko nga yóbbu ko sa kër ngeen nawlonte nee na ñooña ne ñay gis ni man kat ñaari soxna yi ma yor kenn ki laay wàcc jox ko loolu la sëñ Saliou doon wax naan yow Assane Gueye li nga seet ba mu yey ci Assane Gueye na nga ko yeeyale Njaga Seck waaye mbub ma gën a solal jàmbur waaw ndax nee na xam ko ba xool ndax baax na nee na xam na ni Assane Gueye du yéene Assane Gueye musiba macha allah waaye bu fekkee ni nit ñi dañoo yéenante musiba nga yéene sa bopp jàmm yéene waa ji musiba day am Alaaji Asan nit ñi duñu nekk ci jàmm nañ nawloonte rek mooy dëgg la c'est important ñu ngi lay gërëm xaaj xam naa ni yow exemple boobu nga joxe ci soxna yi moom mënoo joxe ndax benn cagayam waaw waaye yàlla ñaanal ma yàlla rek xam naa li may am naa lu ma nar nag dinaa la ko wax bu ci suuf mu wax ci kaw ñu ngi lay gërëm Ndiaga Seck vraiment di la ñaanal gàmmuwaat ak jàmm yaak Lamine Sow moom moo ànd ak yow foofu ci technique bi waaw moom day jàmbar xam nga du nelaw guddi day monté ka def yëf ma ko léegi demal dallu tuuti rek bu defee bu conférence bi commencé ñu doog a door liggéey non ñoom ay jàmbaar lañ technicien yi vraiment Sarr ci fondation bi nga xam ne soxna Jaw Njaay moo ko jiite mu di soxna sëriñ bi macha allah waaw léegi jërëjëf ñu ngi ziarati di la gërëm bu baax ci kanam tuuti incha allah jërëjëf xaaj Ndiaga Lamine Sow ca Kaolack fekk fa seen naatango seen rakk Pambay Diaw waaye it ca Ndiassane ak Oustaz Mor Thiam ñu koy gërëm baax di ko sant Ablaye Diop Cheikh Anta Diop jërë ngeen jëf mbokk yi tey moom Abdou xam naa auditeurs yi xanaa benn ba ñaar ba ñett rek ñu jéggal ñu rek ndax programme bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw kooku sëñ Xaas. waaw Alaaji ñoo ngi lay ziar la ndokkeel de. jërëjëf Mbaye. di la ñaanal bu baax a baax. li may njëkkee mooy jaale la sa frère boobu ndax xaw ma woon ni noonu ngeen bokkee sëñ Mbaye wallaay ndeysaan yow vraiment maa ngi koy jaale di jaale njaboot gi yëpp. wallaay ndeysaan yéen de moom dañ leen ciy ndokkeel baax ndax keroog mi amee dox digg yàlla. waa RFM liñ gën a def mu rafet ñu yebal di jee aada. mu yóbbu ko ba ci sama baay. oui macha allah. mu jaare wàll ci groupe personnel bi yëpp. alhamdulilah. rawatina Bouba Ndour génnaat jàkkaarloo wax joo xam ne suñu yaram yi ñëpp askan yëpp suñu yaram da cee daw. alhamdulilah jërëjëf kon daal ñaan la gën a soxla te it yow da ngay kenn ci man. jërëjëf dëgg la defal nga ma loo xam ne doyoon na sëkk ndax vocal téléphone temps moo cher. nga jël sa téléphone yónnee ma vocal jaale ma ko rek doy na sëkk. c'est normal c'est normal yàlla na la yàlla fay. amiin li Ndiaga Seck wax rek laay wax. tey nag li tax ma gën a insisté pour dugg. sa soppe ba muy Ajaratu Soda Dieng Touba Darou Khoudoss. waaw. fa ñëpp dafa jagadi woon nekk Thiès. ndeysaan. waaye nee na bi mu jagadee Maodo Malick Mbaye dafa ñëw fekk ba ci clinique ba mu nekk. fekk ko masawu ko ñaanal ko. te loolu xam nga alaaji damay wax ne ñun lii rek lañu am. dëgg la kàddu askan wi dëgg la dëgg la kon jàpp naa ne te lu ñu am nañ ko ci nag. ndax tey dama ne lii Ndiaga Seck wax dañ may teral ci sa jëmm ndax nit damay ñëw ne ma alaaji Assane dama koo bëgg te damay dégg nga wax moom am jàppal ci ñaar téeméer wala jàppal ci ñeent téeméer yi. kon loolu yow sax mbaax moom yaa ngi jàllale ñu bëri jërëjëf vraiment yàlla fayal ñu la tey daal moom dama doon sant rek di siyaare mais am na solo waaw ndax loolu dafa am solo daal ñu ngi seet bu baax Adja Soda yàlla na yàlla fëgg boppam Maodo Malick it ku baax la moom waaw noonu la mel waxuma ko nag pour waa Thiès yi war a tànn
ñoom ñu am seen sañ-sañu tànn mais nit ki moom wax mbaaxam du yàq dara ci sa mbaax ci Maodo ko am yitte la macha allah jërëjëf Xaas Mbaye 88 628 14 14 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Omar. waaw El Hadj. ñu ngi lay ziar. yàlla boole ci yool bi vraiment yow tamit Alaaji yaa ngi taxaw askan yaa ngi taxaw réew mi déplacé wu nit ñi déplacé wu dem kër nit ñi mais yaa ngi liggéeyal askan yi daal ci dégg bëccëg. jërëjëf dama ñaan son excellence monsieur le président Macky Sall. vraiment am lu mu la ci dénk daal am lu mu la jox daal sincèrement xaw ma médaille xaw ma daal lu xaw ma conseil xaw ma lu mu doon vraiment pour gën a yokk kii bi daal sincèrement Alaaji Assane. jërëjëf ci Sénégal dañoo kontaan yéen jërëjëf Omar. chaque matin RFM. oui boo ko taalee Alaaji Assane ngay jëkk a dégg laa la. ndeysaan ah ñooñu war naa leen gane si kon. xale yi ay ñoom Babacar Fall ay ñoom xale yi. RFM matin. vraiment loolu am solo la. macha allah sant yàlla. te di gàmmuwaat di ñun tey loolu rek la ñu wax di sant rek di ñaan yàlla. xam nga Sénégal réewu jullit la. dëgg réewu ñaan la. ñu gën a góorgóorlu farlu ñaan comme li seen correspondant li ñu ko waxee léegi nii ci rajo bi. waaw vraiment kaamil bu ñu nar wàcc fan ci yaasa yàlla nangul ñu kaamil. amiin yaa rabbi. le professeur Moussa Bade loolu la santaane actuellement fii ci Pouladou. gars yi képp koo xam ne kër diine la. yabal na foofu ay nit pour ñaanal réew mi jàmm ñaanal Sénégal jàmm pour élection yi di jëm ni laa la Sénégal génn ci alhamdulilah. incha allah yàlla du ko neenal. ñaan toujours jërëjëf vraiment professeur Moussa Bade loolu la santaane donc son excellence monsieur le président daal Macky Sall loolu la santaane. moom tamit tànk yooyu lay wooyee. merci jàppale Sénégal jàppale néew ji doole yi. jërëjëf yàlla defal la jàmm jërëjëf. jërëjëf Omar jërëjëf amiin ñu bokk. asalaamaaleykum. 88 628 14 14 waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. El Hadj Assane. waaw sëñ bi. ñu ngi lay ziar bu baax. yàlla na yàlla nangu ziar. alhamdulilah ana waa RFM yëpp. ñu ngi fi ñëpp a ngi lay nuyu. Mountakha Diop la. ah Diop. yaa ma rek ñu lay ziar bu baax di ziar suñu xarit suñu soppee Babacar Fall. jërëjëf sëñ Mountakha. ñu ngi rafetlu lu baax liggéey bi RFM di def. alhamdulilah. di leen ñaanal yokku ba yokkoo. amiin ñu bokk Diop amiin. dama bëgg. allo oh là là ñu ngi koy jéggalu dafa mel ni rocceeku na Abdou 88 628 14 14 Yacine jërëjëf ci digital gi xaw ma woon nag programme bi dañ la ko dénk ba ngay tànn heure ñu war a yëkkati jotaay geeg war ko ah voilà Abdou 88 628 14 14 voilà mu mel ni kon mënees na fee yemale programme bi ndax wàllu commercial gi Abdou benn dernier auditeur ah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Laaji Assane Gueye di la nuyu Groupe Futurs Médias di am mbégte rek Mamadou Medor. Mamadou Medor maa ngi lay nuyu. waaw di la delloo nuyu di la sargal. jërëjëf waay li ñëpp wax rek li ñëpp waxee dëgg. wax ni mbaaxam du wàññi dara ak sax mbaax. la majorité peut se tromper sur la minorité. waaw mais am loo xam boo ko waxee dañ naan kii daf may neexal pour ma bëgg a dugg ci rajo wala kii daf may neexal fekk du loolu. dëgg la dëgg moom bu ñëwee da nga koy wax rek. dëgg la ndeysaan comme ni nga koy waxee dëgg moom bu ñëwee waxal rek. wax ko ca woddu ko nag ca woddu ko. woddu ko waaw am na noo koy waxee da nga koy yàq de. Alaaji Assane waaw li ma gën a neex ci yow mooy saa su ne da ngay bëggloo nit ñi di reeloo nit ñi di kaf di ree dafay am solo. alhamdulilah adduna loolu moo ci am solo daal. dëgg la dëgg la loolu mooy wane ne sa xol dara nekk ci. jërëjëf Medor. parce que adduna moom loolu waaye damay wax rek ne li ngay wax ne mooy jàmm lépp loolu ñu ko war a péncoo waxtaanee ko. lépp ñu teg ko ci jàmm ndax jàmm lu mu la mënul may ay mënul la koo may. dëgg la muy élection yi ñëw ak lu mënti xew ci réew mi. nañ ci njëriñ loo fekkee daal élection yi day passé de. wallaay day élection maire rek day passé ndax bu ñuy xiiroo loo xam ne xëccoo koo xam ne mooy borom doole ji muy président Macky Sall képp koo xam da nga jéem a yee fitna rek na la wër na la sa kaw lay dal ndax président jàmm la woote ndax dañ ne gaynde xajul ci yoon ngay xëccoo moom ci dara. jërëjëf Medor jërëjëf mbokk yi ñu ngi dellu di leen gërëm yéen ñëpp di leen sant di ñaan suñu borom lépp lu ñuy ñaan tey ci gàmmuwaat yi mu nangul ñu ko nangul ko réew mi nangul ko njaboot yi wàññi xat-xat yi mën na ko suñu borom